Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. maa lay nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa àdduna di nuyu waa diaspora bu baax a baax di sant monde communauté transport di leen bëggee di leen ziyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen wax ni seen doom la seen rakk seen xarit seen jarbaat man la seen doom seen rakk seen xarit seen jarbaat président garage Torino bu Kër Massar waaw tur bi ma tudd Saliou Gadiaga laa tudd nekk président garage Torino fii si Kër Massar si di yëngu si wàllum transport waaw di ziar suñu kilifa diine yëpp bu baax a baax di ziar kilifa aada yi di sant sama ñaari waajur bu baax a baax di ñaan jàmm si réew mi. candidat nga wala coalition nga bëgg a teg lan nga teg. waaw man candidat laa dama bëgg a posé sama candidature fii sama gox Kër Massar taxawu sama transport si kàttanu suñu borom. lan moo tax nga bëgg a nekk candidat. waaw li tax ma bëgg a nekk candidat lenn kese la parce que dama seetlu si transport bi instant yii dafa nekk si guddi yu bët setegul bu fekkente ne yàlla dëgg rek la bëgg quoi transport dafa nekk si guddi yu set yow dafa nekk si guddi yu bët setegul parce que suñu fàttalikoo fan yi sog yi bëri na trop dafa bëri trop te ñu ngi naan chauffeur si dëgg la nag chauffeur am na si part de responsabilité mais moo si gën a néew part de responsabilité la preuve mooy bi sog yi amee ñu xool la majeure partie bu fekkonte ne am nañ ay appareils yu ñu leen mën a identifier ngay xool nga gis ne ñoom dañoo sonn moo waral accident yi di am kon déjà chauffeur moo si gën a néew part de responsabilité mooy lan mooy coono yi ñu leen di teg dafa metti tellement que ba nga xamante ni duñ sax ñemee bañ te amuñu fenn fu ñu ko mën a jooyee loolu tamit bokk si li nga xamante ni moo ñuy gën a indi ay jafe-jafe suñu wàllu transport bi après tamit su loolu jàllee tamit ñu doog a ñëw si wàllum tali bi ak ni ñuy jëfandikoo tali bi ak client yi parce que ku si nekk am nga si part de responsabilité mais loolu mooy responsabilité chauffeur léegi responsabilité client bi mooy fekkee transport en commun la ñuy def fii si dëkk bi bépp oto boo xamante ni ñëw na taxaw mu fees client bi war na am part de responsabilité jël ay engagement am nekk client bu responsable ne oto bi fees na ma du ma seeg en cas pour sàmm bakkanam ak bakkanu doomu aadama yi nga xamante ni ñoom lay àndal saa su ne loolu tamit dafa fekk ñu dañ ko war di bàyyi xel si suñu transport parce que daf si bokk c'est très important su fekkente ni si wàllum tali bi la mooy ñun transport bu caaxaan jeexee te dëgg rek di dëgg te yàlla bëgg a dëgg mooy ñun état rek moo ñu attan te pare nañ pour ànd ak état ñun tàllal nañ la loxo pour ànd ak yow li la war mooy nga ñëw ànd ak sa doomu réew parce que tamit soo nekkee si réew ku nekk ak pàcc bala suñu borom jox ñun transport lañu suñu borom jox ñu koy sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin ñun dañoo pare pour liggéey transport te pour ñu liggéey transport il faudrait que ñu tas lobby yi nekk si biir transport waaw il faut ñu tas lobby yi nekk si biir transport dafa am ay lobby. waaye transport dafa am ay lobby quoi qu'on se dise tamit on se dise la vérité quoi xam nga la mooy lobby yi mooy depuis 60 ba léegi ñu ngi fi biir Sénégal ñun ñëpp ñu ngi fi si réew mi di gis lépp assurance assuré wul benn chauffeur donte ni am nañ député Assemblée nationale ñu ko doon wax suñu papa Alassane Ndoye ñu koy ñaanal jàmm waaw parce que réew mi jàmm rek lañ fiy ñaan kenn du noonu kenn mais ku nekk tamit am nga droit réclamer li nga xamante moom mooy dëgg si yow du dëgg ñoom ay jàmbar la parce que liggéey nañ mais tamit âge bi moo leen ko mayeetul ñun ay jeunes lañ dañoo pare pour liggéeyal suñu réew lobby bi mooy ma ñëwaat si question bi lobby bi mooy parce que loolu seen ziar la ñoom syndicalistes yi ak suñu papa yi assurance waroon na assurer chauffeur quoi qu'on se dise tamit on se dise la vérité assurance waroon na mën a assurer chauffeur parce que tamit loolu mooy réalité yi mooy réalité transport waaw beneen bi stop mooy chauffeur soxla na ku ko jàppale soxla na ku ko dimbali ñun boobu ba léegi da ngay xool ñun boobu ba léegi am nañ téeméeri avocat biir Sénégal xam naa dina leen xaw a jaaxal parce que avocat dañ koy séntu si tribunal ak yooyu yàlla na jàmm di yàgg woon si barke Seydina Mohamed téeméeri avocat yi mooy ñaata syndicaliste ñoo nekk biir Sénégal fii ne transport la ñuy défendre te ñun ñu am ñetti jafe-jafe kese te saafara yi boobu ba léegi mënul fexe ba jafe-jafe boobu ba léegi mënul saafara kon jafe-jafe yi mooy papa bu leen fàtte ni ñun ay jeunes lañ te dañoo bëgg suñu réew ñun duñu jël gaal gi duñu gàddaay incha allahu taala ku si nekk ak cër ba la suñu borom jox ñun suñu cër moo ñu toog si réew mi liggéeyal suñu réew parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu koy ñaanal jàmm ak président Ousmane Sonko di leen ñaanal jàmm parce que ñoom la suñu borom teg ñoom carte nationale la ñor comme man bi ma yor waruñu ma ëpp engagement si réew mi malgré que ni ay génération parce que génération 10 ans ba 10 ans la malgré ni tey ji ay génération lañ kon ñun ñoo war a booloo mobiliser wu ñu tàllal dañu leen tàllal suñu loxo ñoom ñu war a daw ñëw jàppale ñu benn ñaareel ba mooy comme li nga wax sa question bi ñëwaatal jafe-jafe yi ñun si tali bi lañ nekk xam ngeen ne transport gëj na am tarif normal fu mu teguwul fenn mën nga di dem Kër Massar léegi nii jóge fi dem Malika la preuve bu la fukk ak juróom daan yóbbu léegi 100 francs ma la yóbbu amatul passe 150 état reconnaître loolu parce que état ba tey deful benn décret pour wane ni moom moo d'accord loolu benn lobby baa ngi noonu ñaareel mooy tataay yokku nañ passe fan yi passé yokku ñu salaire chauffeur bañ grève ko pendant 6 jours ñu yokku leen 30% ba léegi xale yi amuñu contrat ñetteel ba mooy xale yi amuñu mutuelle de santé amuñu retraite amuñu caisse sécurité sociale amuñu IPRES si kuy liggéey
si kuy liggéey ma wax la jafe-jafe transport ba léegi ma ñëwaat ak yow si question bi daf may neex trop nga may laaj jafe-jafe transport ma la ko wax si kàttanu suñu borom ñun suñu salaire baaxul ñun mai en mai la ñuy fayee moo tax mënuñu denc dara mai en mai pourtant tey jii nii Sénégal transport moo waroon di jox état mais état waru woon di jox transport waaw état transport moo waroon di jox état mais état waru woon di dugal xaalisam si biir transport chauffeur yi fi nekk yëpp kenn fayul impôt fu mu tegu chauffeur yi fi nekk amul kenn ku fay impôt parce que pour nga fay impôt li mooy tax nga mën a fay impôt dafa am ay sart yu war a mën a tax nga fay impôt bi njëkk mooy na nga am contrat bu la lié ak banque bi ñaareel mooy na nga xam ne yow citoyen lambda nga war a participer si dëkk bi doxal si contribution dëkk bi su fekkee loolu amul chauffeur yi mënuñu di fay impôt parce que bu ñu doon téeméeri chauffeur la 95% yëpp wala 10% yi amuñu contrat dañuy dawal nii mën nga nekk si kër di liggéey pendant 10 ans saa bu borom oto bi neexee boo leen neexoo boo leen tàggatoo boo neexee daf lay dàq sans droit da ngay reprendre à zéro te loolu dafa nekk lu métti si ñun papa ñun dañoo sonn bu ñu yéegee si kaw tali bi tamit amuñu fi jàmm bu caaxaan jeexee dëgg rek tey dëgg parce que nit ñi féewalee mooy dañ ñu Allo Dakar warul daw parce que amul këyit dëgg la Allo Dakar amul këyit mais Allo Dakar du intérêt état intérêt transporteur la du intérêt état intérêt transporteur ak alkaati bi si kaw tali parce que Allo Dakar amul këyit te état dafa doon dox ay jéego mu am këyit mu ñëwaat si moom ba tey intérêt état mooy li ma la wax sànq ne la état transport moo war a jox état yaa may dégg kon Allo Dakar bu ñu ko valable ak clando ñu régulariser leen ñu am ay këyit ñuy fay ay traite muy jëmaat ci état kon état dafay gis kon ñoom ñoo war a jox état ñaareel ba mooy ñi ngi wax cag-cag dëgg la cag-cag fii ville la waru transporter mais ay jeunes ñoo ko yoo xamante ni seen liggéey demeetul noonu am na ay chauffeur rek ak ay apprenti yu leer yu ma xam yoo xamante transport en commun lañu yor te xam nga la mooy transport en commun c'est un diplôme boo xamante ni diplôme bu riche la parce que état moo ko reconnaître jox la ko kon état bu ñu joxee diplôme pare dafa war a ànd ak ñu gunge ñu jàppale ñu dooleel ñu te transport bi jafe-jafe yi tamit mooy fekk amuñu ndaw bu pare pour engager wu jël transport dem ba baax na mi nekkee benn mi assemblée nationale fa ñuy nasee di fa noccee ngay fekkee lépp ñu lay wax ngay ñëw di rencontre sa population ñu ngay jiite transport du mën a avancer ndax ñun dafa jot ñu manko bañ dalee grève fii Sénégal ba léegi depuis 60 ba léegi chauffeur musul grève intérim chauffeur musul grève intérim intérêt transporteur syndicaliste te ñun suñu jafe-jafe bëriwul mooy chauffeur bu njëkk na am contrat ba amee contrat ba pare état lu muy def dox ay jéego si contrat yooyu mooy lan mooy ni ñu lay contrôler permis si kaw tali bi ñu la ko contrôler noonu sa fiche de embauche yaa ngi dimbali état lu bare dafay wàññeeku si kaw tali bi beneen bi stop mooy sunu mbokk bii si di daw si àll bi nii su màggal Touba jotee xoolee ni ñu leen si chargé li leen si chargé mooy dañ leen wax ni la chaque màggal Touba bépp bis buy def 70 places wala 75 places chaque màggal Touba ngeen di 1 million 500 si réew mu toll ni Sénégal mais ñu sommes dans quel pays ba réew la ñu nekk loolu jafe-jafe transport la kon dafa jot ñu jug ñu manko ñun waa axlu transport bokk ndey bokk baay yëkkateendoo di tegandoo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp bootu sama ginnaaw ma tàllal naa état sama loxo ñu ñëw ñu liggéey ñu suqali suñu transport jafe-jafe yi dëgg la nag naam yéen a woote jub-jubal jubanti yéen a ko woote ak jooyanti ñun dañoo si wàll wu ñu nekkee dañoo xam fi dëng te soo la ñu jàppale ñu jubanti ko si kàttanu suñu borom pour Sénégal mën a jëm si kanam papa. est-ce que yaa ngi pare pour def maanaam dem seet yi transporteur yi nekk si département bi yëpp ak Sénégal yëpp. waaw man maa ngi pare pour dem seeti bépp jeune parce que tamit su ma nee xam nga soo nee transporteur moo ñu war a dimbali wuñu boo ko seetee tamit yaa ngi gën a suñu xol sa bopp moo ne jeunes yi laay dem seeti focus si ñoom ñu liggéey si ñoom ñu xam ne ñun famille lañ dañoo war a booloo nekk benn bloc te gis nga wax ji mën na am nag coow yu bari trop mais bu caaxaan jeexee te dëgg état rek moo ñu attan parce que lu ku toog looy wax nañu état dimbali waaye léegi ki la war a dimbali soo ko noonu ni mu lay dimbale mooy député yi ñu amoon nekk ensemble national dañoo demoon di bras de fer ak état te transport pour mu dox waroo bras de fer ak état moo lay accompagner soo demee si pays yi gën a développé si Sénégal si sous région bi mais état moo leen accompagner si li ñu am xoolal Mali ñun ñoo ko raw si lépp mais Mali moo ñu raw si wàllum transport loolu fu mu tegu xoolal tey ji bisu Mali bu mën a jógee biir Mali garage su Mali taal climatiseur am ba biir bon marché muy garage Sénégal tegul porte bagage amul Versailles ñëw indi ay doomu réewam si yar ak i teggin pourquoi pas ñun kon état moom rek moo ñu attan beneen bi stop mooy tey jii nii bis yooyu suñu ñëwee tey bisu Mali yooyu noonu âgé nañ te dëkk bi yaakaar naa état dafa war a xoolaat négociation yi ñu defoon ne moins de 8 ans ñun pour parti bi changer maa ngi wax ñu ne état na changer parti pour parti bi changer il faut état dimbali ñu
mu def ko moins de 10 ans sax maximum xanaa su fekkente ni mënul ñàkk parce que tamit da ngay gis benn oto Mali ba la romb mu âgé te yow yaa interdit bépp oto bu âgé sa doomu réew kon oto Mali boobu la nga xamante ne âgé na tey di daw sa biir territoire réew erreur lan la transport te pourtant loolu lépp dañ ko waroon di ko gëstu parce que état moo ñu ci mën a dimbali ñun dañoo pare pour ànd ak état si kàttanu suñu borom dañu posé suñu candidature incha allah pour nekk député fii suñu gox si kàttanu suñu borom pour taxawal bépp chauffeur boo xamante ni gëm nga ni mbir mi mën na changé ñu boycotté lépp luy syndicaliste si kàttanu suñu borom parce que tamit bu caaxaan jeexee te dëgg rek di dëgg mooy ñun kese ñoo mën a ànd ak suñu bopp parce que ñun ak transporteurs yi ak syndicalistes yi bokkuñu ay intérêt. waaw mais ginnaaw léegi bi fekkente ne tey joytuma li nga xam ne mooy jafe-jafe yëpp ci secteur transport bi lan nga xalaat yan pexe nga bëgg a lal pour mën a saafara. merci bonne question maa ngi lay jaajëfal bonne question loolu dama koy bëgg parce que damay bëgg ku may laaj ci xam-xamu transport si kàttanu suñu borom yàlla na sa jàmm yàgg ñun li ñu indi lenn la mooy incha allahu taala bu ñu yàlla dimbalee ba may ñun ndam si kàttanu suñu borom dinañ fexe focus si chauffeur yi ba ku nekk am contrat waxuma la fausse contrat de ak ay false de yu lu leer parce que réew dafay dox si lu leer parce que réew pour mu dox il faut mu am égalité parce que égalité si la lépp xaj parce que dañu ne la rapidité égale facilité mais tamit égalité il faut ñu ku nekk ñu tolloo mooy état su defee li mu war a def dimbali ñu ba pare ñun dañuy focus suñu demee assemblée nationale ñu voté fa ay loi parce que transport dafa soxla ay loi bu caaxaan joxe dëgg la te dëgg rek di dëgg est-ce que mës nañu voté loi transport wala kon man yëguma ko wala kon gisuma ko transport war na voté ay loi yoo xam ne dañuy wax corruption bi jeex ci kaw tali bi dafa jaadu parce que dafa jot transport dafa war a voté ay loi pour chauffeur yi am ay avocat am ay médecin chauffeur yëpp kenn amu si avocat kenn amu si médecin transport dafa war a voté ay loi pour chauffeur nga xam yow mi nga xam yaay client lambda bi toog sa biir kër jël sa téléphone sinap wax chauffeur bi nag su dul noonu état dafa la war a jëli teg la si yoon parce que chauffeur dafa am ay droit yu moom bopp loolu dañu ko war a voté dañu war a voté loi yoo xamante ni bépp chauffeur bu am jafe-jafe ak sa transporteur duñu xool ba xam transporteur da la ëpp doole wala da la ëpp alal wala lu mu dañ koy teg si yoon même boo néewee doole sax justice dafa war a def liggéeyam yaa may dégg que le meilleur gagne loi yooyu dañu ko war a voté transport dafa war a voté ay loi ñu tegg fi lépp luy Versailles ak porte bagage parce que Versailles client bi yéeg toog parce que ñun ñëpp ñoo xam nañ jamono fi mu toll wératuñu fi nga toog yow Versailles dañ la ko joxal pour nga xamante ni soo toogee toogaa bu yàgg am ñoo xam mënuñu toog toogaa bu yàgg parce que ñoo am ay problème nerf sciatique ñu ñaan yàlla defal leen jàmm may leen tan dañu mën a def seen promenade si bus bi te loolu dañ ko war a voté loi yooyu dañ ko war a voté biir assemblée nationale te il faut que ñu am chauffeur si am ay jeunes yu mature yu compétent yu am xam-xam si wàllu woowu parce que transport mën nga ko jàng si ay kayit dëgg la mais ñun ñu dem ba xooñu transport sax mi ko xam nañ ni la si transport macha allah yaa may dégg loi yi ñu war a voté waat mooy war a fexe ba bépp oto buy allo Dakar bépp oto boo xamante ni allo Dakar nga am garage am ay kayit état reconnaître la parce que tamit mënoo di daw si réew moo xam ne dañ ne la yow valable loo te saa su ne yaa ngi daw loolu mënul nekk baax nga kon état ne def ay jéego ñëw jël xaalisam mi ngi sànni xaalisam si àll bi si lu mu yëgul te ñun dañoo pare pour mu yëg ko pour ñëw jàppale ñu ñun bëgguñu bootu si ginnaaw kenn bootuwuñu si ginnaaw kenn ñu ngi boot si ginnaaw président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene jàppale El Malick Ndiaye incha allahu taala si kàttanu suñu borom si suñu wàllu transport parce que ay jeunes lañ comme ñun loi yooyu dañu kaa war a voté beneen bi stop sa candidature kon ci bannière Pastef nga bëgg a demee wala da ngaa am sa coalition boobu. man chauffeur yëpp si kàttanu suñu borom man lañ àndal jeunesse bi yëpp chauffeur yëpp. mais ci ban caution ngay sukkandiku. si caution président bi laay sukkandiku Pastef wala Bassirou Diomaye ndax Ousmane Sonko mooy Diomaye mooy Sonko yaa may dégg si loolu lañ fas yéene focus si kàttanu suñu borom ñu leen di ñaan nag dañ leen tàllal loxo ñoom bu ñu daw seen ay responsabilité dafa rëy suñu la ko joxee bu ko foowee ñoom seen ay responsabilité mooy ñu ñëw jooyante transport parce que déegi bari na te ñun xam nañ li sabab mbir yi bu baax a baax si kàttanu suñu borom xam nañ li sabab mbir yi kon ñoom nañ jël sa ay responsabilité xam ne ñoom rek ñoo mën a dimbali chauffeur tamit xam ne état rek moo ko attan parce que ñun ñoo jox état jiwu la preuve ñun ñoo jox état jiwu mooy ñun suñu chauffeur yi ne fi nekk ay chauffeur kalando su car rapide dawal si tataay ñooy dem dikki ñoo nekk si BRT bi te boo leen fekkee dañoo kiling parce que la état daf leen teg si ay conditions yu baax pourquoi pas ñun te ñun bu caaxaan joxe dëgg des ñun dañoo bokk si di doxal réew mi fi amul entreprise booy dem fekkoo fa chauffeur
amul kuy génn te chauffeur yóbbuwu la kon nañ ñu jox suñu àq ak suñu yelef ñi nit ñi laaj méttiwu ñun xuloowuñu xeexuñu saagante wuñ ndey saagawuñ kenn doxuñu ci violence luñ bëgg mooy mu baax kese lañ bëgg te incha allahu taala dinañ def suñu kéem kattan ba mu baax sagam soom na suñu borom tabaraka wa taala. bon par rapport ak comportement yenn chauffeurs ak yenn apprentis surtout ci transport en commun. li nga xamante ni moom lañ fekk parce que peut-être am na ay innovation yu am lu ci demee nii ñëw bus yi ñëw tata yi gars ñoom innové nañ am nañu receveur xam nga formaliser nañ seen secteur bon ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk super yi Ndiaga Ndiaye ak affaire yooyu day leen nekk ci ko doon gis apprenti boobu dafa yore comportement bu doy waar parce que da nga gis muy drogué wu. yenn saa ngi chauffeur boo xamante ni ki drogué wu di dawal oto mais client mënuñu ci dara. est-ce que yéen bari ngeen pour xeex loolu assainir seen milieu au point que chauffeur bi nga xamante ni du lucide wala amul benn comportement bu responsable doo leen ko jox ay bakkan mu koy yàq est-ce que bari ngeen pour takk seen ndig pour jàmmaarloo ak ñoom assainir secteur bi ak secteur apprenti. oui bonne question merci parce que loolu amaana suñu borom dogal na ñu ngi doog a jàkkaarloo mais ñoom sites yu bëree bëri xam nañ loolu parce que ñu ngi si liggéey fii si diwaanu Torino bi ak di si liggéey su suñu panel yi bu baax ba nga xamante ni fexe nañ ba chauffeur dootu saagaate moroomu chauffeuram fexe nañ ba chauffeur dootu xasati moroomu chauffeuram fexe nañ ba chauffeur dootul tuurati deretu moroomu chauffeuram loolu liggéey nañ si ñaan yàlla mu gën a jëm kanam du dëgg beneen bi stop mooy lu ñu mën a def pour car rapide comportement ak yooyu mais loolu c'est normal xam nga c'est normal réew mi transport dafa am ay tappale yu si lu ko lal lépp tappale la amul ay réalité te dafa am ay réalité yi ñun moo lay jariñ tappale yi moo ñuy lor moo ñu yóbbee accident yi yëpp tappale transport kese moo ñu ko yóbbee dafa am ay réalité xam nga la mooy réalité yi man damaa jógee fii tey waaxu dem Ndakaaru di dagg visite pour dem uti permis ki ma àndal ma àgg taxaw mu mooy xool mooy visiter xoolu ba xam man jàng naa déedéet xoolu ba xam man est-ce que ça am naa problème psychologique déedéet xam nga lu mu lijjanti si man A bi fan la jëm mën na ko si kaw mun ma A fan la jëm mën na ko si mun ma la mën na ko A mun ma la mën na ko B xoolu man maay kan ak sama comportement mu dagg médical jox ma parce que 2000 moo ko intéressé mu waaxu dem service de mine dem code jàll mu demaat code graissé jàll fu mu tegu loolu fan la tegu kon tey jii nii élément yooyu suñu ko amee moom loolu mooy la wàcc ci transport bi gis nga nit ku nekk li nga ji loolu ngay récolté bu ñu naxante quoi beneen bi stop yow apprenti bi yaa ngi si wax apprenti car rapide yi Ndiaga Ndiaye dañoo war a am ay école de formation si réew mi képp ku bëgg a nekk chauffeur du kenn la mbët kii moo war a nekk chauffeur c'est très important pour nit ñi xam ko du kenn la mbët kii moo war a yóbbu ay askanam kii yóbbu nit ñi dañu leen war a xool parce que c'est un responsable nag da nga koy incarner en même temps nga dox si kon dañoo war a xool ñen ñoo yóbbu askan wi ak ñoom ban talent la ñu ak ban catégorie la ñu am fii Sénégal war nañoo dépassé oto yi di dem di voyage si àll bi di daw di auto transport en commun bu ñu ko tegoon si yoon fay leen jox leen seen ak seen i yelleef teg leen si ay conditions yu baax monté tableau radar yi àll baa ngi ni sàkkal soo demee ko sàkkal jàpp ndar chauffeur si muuma ay muuma la ñuy dawale mooy tali amul signalisation amul benn tere chauffeur saa ngi fii chauffeur si jëm Burkina dañoo sonn bu ñu demee Burkina amuñu sax fu ñu mën a garer seen oto yi amuñu ko dañuy tëb miir di dem ay toilettes te ñu bàyyi ko Sénégal nekk dëkk bu développé nga fi ngay dagg carte sénégalais yi dem génn sous région bi soo leen wooyee dañuy wax ni ne amuñu accès biir dëkk jàmbur mais su fekkee da nga jug pour défendre sa askan war nga mën a nekk national ak international pour man su fekkente ni yow professionnel nga te su fekkee tamit sa liggéey compétent nga si parce que loolu mooy réalité yi yaa may dégg chauffeur yi di ñu jafe-jafe yu métti mais chauffeur yi ñi si am salaire 150 000 dañu leen di wàññi te lu ñëpp ko am te ñu ko am mooy ñu nekk si entreprise yi loolu fu mu tegu chauffeur yi bii si dawal ni si àll bi ñu leen di wax nii 50 000 la ñuy fayee ko lu leer laa lay wax jafe-jafe mooy lan mooy dañoo teg fi ne yoo xam ne dem nañ ba ñemetu ñoo wax mais tamit dafa am loo xamante y a un minimum y a un maximum ñun dañoo sonn si kàttanu suñu borom nag te dëgg rek di dëgg ñun dañoo sonn parce que tamit ñun dañoo am ay njaboot yoo xamante ni ñun ñooy seen waajur suñu borom ñoo la dogal ñu jaarale ko si ñun dañuy toog dañoo am ay xarit ñoom am ay nawle dañuy toog ak seen i nawle ñu naan sa papa chauffeur la nangam yéen a ngeen indiscipliné est ce que xam nga loolu lan lay joué si psychologie gu xale bi est ce que xam nga loolu lan lay def si mentalité xale bi te ñun ñu nekk ay doomaat nekk ay gor dëkk si dëkk bi war a defal dëkk bi kenn gënuñu nag ku ñu fi gënul gënooñu est ce que xam nga lan la mën a def si suñu doom yi ak xale yi suba lan lañ mën a doon mais kon ku nekk mooy li ma la wax ne la loi bi dañu ko war a voté ku nekk gis boppam si fi nga nekk ku si nekk ñu jox la sa àq ak sa yelleef loolu fekk amul ñun dinañu lor dinañ lor suñu njaboot te suñu njaboot yooyu ñi leen di lor mooy njabooti keneen moo leen lor parce que ñu naan leen seen waajur yi nangam dañuy expliqué dañoo réew soog yi ñoom la day travail suñu doom parce que suñu doom yi ñëpp xam nañ ñoom dañoo min technologique bi bu caaxaan joxe dëgg des kon nañ leen jooyante mbir yi defaraat ko ñun Sénégal rek moo ñu ñor. kon ban appel ngay lancé aux jeunes aux populations sur le plan national pour ñu daal ni ko gisee ñu travailler en phase avec la coalition Diomaye Président
waaw incha allah dama leen wax ñoom ñëpp ñu ànd booloo bootu sama ginnaaw man état laa jox loxo parce que état moo ñu mën a dimbali ak ku ñu mën a fal tamit suñ paree lu mënti xew tamit la ñaan état jàppale ñu rek ak ku ñu mën a àndal nag danaa état jàppale ñu ñaar mooy am mu dem bras de fer ak état def li mu war a def te su boobaa arrangé wuñu parce que tey jii assemblée nationale soxla na jeune parce que ñi ngi wax ne dañuy voté permis à point ñi ngi wax ne loi transport dafa changé mais est-ce que jotul kon ñu xool ku xam transport ku langu jondewu te porte-monnaie dem assemblée même bu ñu def voté permis à point mais carte grise à point fu ñu voté permis à point carte grise à point daa war a am loolu nag pour mu am il faut chauffeur yi am député bu compétent ñu ñëw bootu si ginnaawam jàppale ko financement mentalement psychologiquement ñu porté combat bi suñu borom may ñu ndam la preuve mooy lu tax ma wax la ñu def loolu mais carte grise à point xam nga mooy lan mooy tey ji oto bi dafa choqué ñu ñëw xool ndax choc ñaari cause moo koy def bi njëkk chauffeur bi si topp mooy oto bi chauffeur bi li ñuy xool si moom mooy dañuy ñëw xool boo xam kii dafa manqué ay nelaw wala dafa jël lu bokkul si moom su boobaa si permis lañ jëm direct mais nag du ñu demee noonu si permis bi ñu dem si permis dafa am yoon bu ñuy jaar ñun plan bi ñu indi pour liggéey si transport suñu borom defee ñu nekk li ñu bëgg a doon incha allahu taala député ñëpp ànd si dafa am nooy demee si permis chauffeur bi xam nga nooy demee si permis chauffeur bi da jékki-jékki rek dem noonu da ngay téye permis chauffeur bi comme que da ngaa bëgg a wàññi ay points waaye chauffeur bi tamit am na droit jël avocat parce que li muy liggéeyee moom nga téye te sooy dem bañ téye li nga liggéey am nga droit am ku la layal loolu farata la chauffeur bu nekk nga am avocat nga taxaw tribunal am nañ droit juger sa permis jugement bi dañ koy topp procédure la duñ jékki-jékki rek juger noonu parce que permis dafa fragile loo si laal da nga yaa ngi gaañ ñu bari parce que ñi mu boot ñi muy dundal moo bari est-ce que comprendre nga suñu jógee si loolu comme que léegi ñëwaat si carte grise à point sooy wàññi nga ñëw xool oto bi choqué na ñu xool chauffeur bi dara dalu ko si ñaari pàcc yi ma la wax ñu ñëw si oto bi mu fekk mu am ay problème renvoi yow pneu am problème pneu moo gën wala pneu moo daanu yaa may dégg wala retour moo fàq kooku dañuy dem wàññi carte grise transporteur bi ay point am mais nag moom it am na droit jël avocat waaw parce que même pays légalité la ñu war a doxalee fii Sénégal am na ay oto yu daw yu bëri yoo xam amuñu visite technique te ñu ngi daw loolu fu mu tegu dañu ko war a jooyanti fii Sénégal suñ bëggee régulariser clando méttiwul am na ay yoon te pourtant méttiwul da ngay dem si ñi dagg assurance ngay woon ñu génne la assurance bu yi nga teg ko si table ji nga xam ne ñii ñoo am clando yu valable état dem jëli ay clando ay oto bitim réew indi ko woo ñooñu ku nekk mu jox la ne la fayal traite wala maa la ko lebal noonu la ñuy dimbale si doomu réew parc bi day changé côté boobu mënul loolu mu jaar si assurance bu lay jaar suuf dem lijjanti ñoom li ñu war a fay seen i licence seen i lépp discrètement génn ne képp ku am clando bu valable dem service de mine jël say këyit dimbali nga leen parce que clando mooy alal Dakar dimbali nga leen te yow loolu yëgoo ko mais suñ ko bëggee bàyyi nii mu dem dafay am ay las ayeur yu bare te loolu tamit arrangé wuñu mais dafay métti si ñun dafa métti si ñun billaahi ñun dañoo sonn si kaw tali bi ñun lu ne la ñuy daj si kaw tali bi yàlla xam na fi nga gis chauffeur buy liggéey 24 heures sur 24 7 jours sur 7 amul samedi amul dimanche chauffeur yi transport yi chauffeur transport yi la mesure partie ñëpp 2 heures la ñuy tëdd wala 2 heures demi xoolal ma tataay xoolal tataay 3 heures la ñuy génn seen kër xëy président nga daje ak ñoom ñun ban heure la ñu war a yow 2 heures demi bala ngay wàcc minuit bala ngay reer bay noppalu 1 heure nga ni chauffeur mais non mais loolu ay caaxaan la mais coono yi ana sunu ak sunu yelleef loi yooyu dañ ko def war a ñëw si réew mi waaw. c'est bon. benn question rek bala ñuy jeexal bu ñu déggee li nga wax ci bannière Pastef nga bëgg a demee. mooy ñoom nga bëgg ñu gunge la ngeen ànd ngeen dem nga leen taxawal chauffeur yi wala lépp lu jëm ci assemblée nationale. léegi tey loolu noonu est-ce que tey def nga démarche yi nga xam ne si ñoom war nañ la xam ba war la jàpp pour yow nga doon député bu gérer côté boobu est-ce que tey jii yow ñi la war a xam nañ la wala tamit ci défense bi nga am nii pour chauffeur yi wala pour transport yi ci côté ci département bi wala au niveau national wala est-ce que tey chauffeur yi nekk Sénégal yëpp am nañ benn plateforme xam yow yi xam nañ ne tey yow yaa leen di teewal wala yow yaa leen di défendre tey jii yan mission ngeen teg wala yan stratégie pour mën a àgg. waaw alhamdulilah parce que tamit kuy suivre réseaux sociaux yi tamit yaa ngi mooy suivre bu baax a baax macha allah loolu dañ koy sant yàlla am nañ sunu ay plateforme yoo xamante ni chauffeur si ràññee nañu si bu baax a baax loolu tamit dañuy sant yàlla parce que yombul woon liggéey nañ ko kon ba dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin Pastef tamit yàlla defoon yàlla suñu borom dogal na def nañ ay jéego dem gis ak ministre bi parce que seeti naa ko ñu toog waxtaan kon def naa démarche mais ñoom nañ def seen ñoom tamit nañ def jéego ñëw yàggul bu fekkee war na mat ay 2 mois 3 mois si la war a yam su ma juumu na yaakaar naa ko parce que 2 mois 3 mois non dañu doon waxtaan pour xool nu ñu mën a def pour transport mën a avancer mën a développer si bépp fànn si kàttanu suñu borom maa ngi koy lancer waat message di ko wax ne ko ñun transport moo ñu ñor
liggéeyal suñu réew rek moo ñu ñor li ñu bëgg mooy wax la li fi nekk nga xool noo ko dindee te nga dégluñu te dégguñu parce que ñun suñu borom dogal ñu am si tuuti xam-xam te pare nga pour liggéey te pour nga liggéey il faut ñu jàppale la pour ñu jàppale il faut nga am ay jeunes yu am compétent pour jeunes yooyu compétent il faut jeunes yooyu xam pàcc bi ñu lay jàppale ban pàcc la parce que dafa bëri ay pàcc il faut ñu xam ban pàcc lañ lay jàppale ñu dimbalee la si te ñun pàcc yooyu suñu borom dogal na maîtriser nañ ko léegi nag ñoom ñoo des si appel incha allahu taala beneen bi mooy ba xam si parti Pastef laay demee waaye si parti Pastef laay demee parce que lu mun ci doon tamit parce que ñun état rek moo ñu attan lu mun ci xew nag ñun waruñoo bras de fer ak état waruñoo noonoo ak état parce que état xam la ñu war a ànd ak état ñun ñooy état man maay état yow yaa état keneen ak keneen mooy état parce que tey jii nii yow mi toog sa biir kër ne yow sa yoon nekk si parce que ànduma Pastef mais yow xamoo combat bi lan la parce que sa njaboot dañuy tukki si àll bi léegi loo wax ñun la waa sëwas nangam léegi nag su fekkente ne yàlla dogal ñu dem si parti Pastef ba dem ensemble su boobaa yow di nga mën a sa xel dina mën a daal sa njaboot bu dee tukki di nga xam ne kat ñii si ay conditions yu baax lañ teg loi nangam moo fi nekk ak loi nangam ak loi nangam du dëgg am nañ sunu ay mag yu nekk bitim réew ay chauffeur lañ suñu borom ñoom la dogal seen wërsëg nekk foofu ñoom tey jii nii seen xel dara tut seen njaboot bu ñu leen tàggoon dañuy génn chauffeur yëpp si bokk yam képp ku sa yaay di génn nga ne si biir kër da nga jàpp sa loxo yaa ana moom ba si tali bi xool chauffeur champion nga jox ko mu yëg si est ce que mën nga dëkk si loolu est ce que chaque jour yaa ngi sa biir kër loolu mënul nekk kon loolu il faut ñu am fulla am fayda ngeen boole seen i buy seen i Dakar ñëw jàppale ma bootu sama ginnaaw déglu ma ñu porté combat bi incha allahu taala ñu demal suñu bopp si kàttanu suñu borom si parti Pastef incha allah ñuy wax président Ousmane Sonko moom it mu dégg ñu te jàppale ñu ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ministre des transports El Malick Ndiaye waaw léegi nag maa ngi lancé appel mooy nañuy bañ ñu ñuy féewalee donte ñu noonoo wuñu nañuy bañ ñu ñuy jaxase parce que kenn mënu dox suñu waru mën a dox suñu diggante ñu ñoo bokk benn diplôme ñun suñu intérêt si état la nekk état intérêt si ñun la nekk ñun transporteur ak syndicaliste ñoo bokk intérêt ma teel leen nga wax mu leer parce que syndicaliste yi yëpp Sénégal léegi ay transporteur lañ syndicaliste yi Sénégal yëpp ay transporteur lañ moo tax état moo war a def ay jéego état am na fulla parce que dama kontaan bi mu décidé Assemblée nationale mooy man tas naa fi nga xamante ni mooy fa la ñu war a daje pour nas pour yóbbu si pencum ndaw réew mi ñuy doyuñu ma dama koy tas léegi askan wi yéen xool leen ñan ñoo leen doy loolu c'est très important kon ñun dañoo war a xool li ñu doy si suñu transport tamit ñu fal leen ñu demal si pencum ndaw réew ma pour taxawuñu fa si kàttanu suñu borom li may lancé message mooy ñu jàpp bañ a déglu kenn porté combat bi suñu borom may ñu ndam suñu transport bi changé si bépp anam incha allahu taala sagam som ne suñu borom bi tabaraka wa taala di sant ñëpp di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen remercier tamit yéen waa presse bi di leen remercier bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaat parce que tamit c'est pas facile gis nañ lépp yal na yàlla dolli leen jàmm bu baax a baax si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang-sang di nuyu waa axlu transport bu baax a baax di leen wax ni seen doom la rek ngeen jógee ñëpp booloo bokk ndey bokk baay ngeen jàppale ko samp na pour nekk député incha allahu taala ngeen jàppale ko ba ensemble incha allahu taala ñu voté fa ay loi yu leen di jariñ suñu askan jariñ suñuy sët ak sëtaat si kàttanu suñu borom parce que tamit suñu papa yi dëgg la liggéey nañ waaye dañoo màgget te àdduna jeune moo koy yor parce que tamit loo gis si àdduna tamit jeunes yi ñoo koy mujjee kon ñun mbir mi nañ leen gëm ñun ñoo ko war a mujjee si kàttanu suñu borom waaw di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu waxlu transport bu baax a baax di ziar ñëpp gis naa jàppale gis naa lépp yàlla xam na ko yàlla seen jàmm yàgg encore une fois vive le transport le peuple de la paix